am jabar surtout jigéen nga am jëkkër dem di njaaloo gis nga boo duggee biir bàmmeel am na jaan yoo xam ni dañuy jóge directement safara nekk yow ci biir bàmmeel bi la mat di la wëlbati la mat di la wëlbati ba yomal xiyam te jaan yooyu benn bu ci nekk ëpp na pied bi ñoo lay wettali ba ngay loolu du ko jar loolu bu amee mais kon résultat bi ëllëg bu ñu taxawee yomal xiyam yow la nga war a gis yow xam nga ne amoo espoir parce que amoo ngërëmu yàlla nit moo war a def tout pour am ngërëmu yàlla yaa ngi koy amee sa yaay ak sa baay bu ñu la ñaanalee raw nga doom bu yaayam gërëm kenn du ko yërëm doom bu ndeyam gërëm kenn du ko yërëm mais doom bu toroxal ndeyam foo ko fekk ci ay moromam mooy jël ndaare ci yalwaan ak ñaan lay dëkk ba yomal xiyam man maa la ko wax. parfois aussi da ngay gis góor koo xamante ne waajuram ñu baax lañ yar nañ ko fi ñu ko war a yaree lépp loo xamante ne waajur war na ko def ci doom mu defal ko mu màgg rek gis boppam takk soxna nag dem uti ji appartement. parce que dof la dama ni amal ay milliards mënoo fay sa yaay ak sa baay te yàlla nañ ci yàlla musal man de souhaité wu ma lool ci xale ñun xam nga ñu may chance ñu réussir ñun suñuy waajur mag lañ woon. ñun dañuy juddu ci jamono boo xam ne suñuy parents dañ pauvre amuñu dara xam nga ñun xamuñu am ñun lu ñu am daf ñuy jaaxal lu ñu ñàkk faale wuñ ko parce que xamuñu ko cere la ñuy añee cere la ñuy reere cere la ñuy ndekkee parce que suñuy waajur amuñu woon ku judd ay 53 54 55 jamono yooyu ñu nekk ak sa yaay 55 ba 70 80 mais Sénégal parents yi ay góor lañu woon mais Sénégal ngi yàqu à partir de 72 bi télévision ñëwee Sénégal la Sénégal commencé yàqu boo musaan dégg dëj da ngay daw soo séenee niw bi ñu jàppoo ko oto amul woon dañ koy jàppoo ñun biñ nekkee xale ñu koy indi kenn du dox ci mbedd bi ñëppay daw nu bu tëj mais léegi tey dañuy sang fii niw jigéen ñi sol robe ak jean kon y a plus de considération ragal amatul parce que Iblis moo def loolu boo àndeek moom doo ragal dara lu yomb rek ngay wër lu neex rek ngay wër loolu mooy danger Iblis parce que fu mu la jëmee yaa koy wett ëllëg sawara donc ak lu mu mënti am yow war nga am cër ci sa ndey yaay du moroom et puis mënoo nekk mag ci moom man sama yaay pes na ma samay kanam doom saaga na ma samay kanam doom yàggul moom muy gaañu ay 2005 2006 mais te booba elle avait plus de 90 ans samay doom nekk ay jànq maam man leen dem leen ci suuf laa sukk raam ñëw jàpp baalu te dafa wax ma tontu ko rek bu mbéy moo ko sañ keneen dafa ma ñemee dóor mais cër boobu mooy ndey mais dafa ma ñaanal bay jooy man leen c'est une leçon pour vous man lu ma am sama yaay moom ko liggéeyal nit liggéey lu ma ko kenn du la ñaanal ci àdduna mu nangu ku dul sa ndey nga àjjane àdduna ak àlaxira ci tànku yaay la ne doom bu góor surtout moo tax vous les jeunes là gérez vos mamans parce que yaay du bañ doom surtout doom bu góor gérez vos mamans bu la sa yaay ñaanalee billahi loo yóotu jot ko mais barke alxuraan boo amul sa ngërëmu yaay sa xolam teetlu ci yow da ngay daw ba dee ëppal 1000 diplôme ëpp fi xam-xam doo tekki parce que tekki yàlla moom moo koy teel boppam non wax naa la sànq la Cheikh Ahmadou Bamba lu mu am c'est grâce à sa mère Mame Diarra Bousso xam nga dégg histoire am loo nekk xale Maam El Hadj Malick sa maman a tout fait pour lui mais parce que dafa am ñaanu yaayam moo ko liggéey maam Coumba Ndoye ay Yoff lu bàyyi laay am mais moo ko liggéey mais bu la sa yaay ñaanalu tu perds ton temps góor surtout laay wax te na ngeen xool doom bu jigéen souvent papaam lay gën a déggool mais doom bu góor toujours yaayam mooy xaritam yàlla moo bindee noonu recto verso parce que doom bu góor toujours papaam nawleem la mais doom bu góor toujours yaayam yàlla muur ki la ëmb juróom-ñeenti weer nacc ci sa kaw jox la ci suweenam soow génn ko mënoo ko fay tey nga ngante egg ci kaw yore milliard faalewu la boo ko yóbboo nakk 1000 fois mënoo ko fay ëmb wasin ku la ni mën naa ko fay day wax lu ko neex nañu jox cër parents yi nañu yërëm suñu yaay nañu bëgg suñu yaay man de jabar ju ma takk mënoo defal sama yaay ma fasal an jeune bat heureusement sama yaay de je gère ma vie selon mes enfants
est-ce que du yéen chance bi ngeen am mooy yar bi nga xam ne moom la seen parents yi doon yar ak jamono ji yi nga xam ne moom lañ toll ñun amuñu chance boobu noonu te ñi ci am chance bu fekkee am na sax bëriwul. xam nga lan moo am wax naa la sànq ni la ñun dañu am chance parce que ñun xamuñu am luxe yi am nii yii amul woon dans l'époque Sénégal yëpp benn rajo fi amoon muy RTS xamuñu télévision xamuñu dara bu salim too mi ne lax daa jotee fu waay ne woon midi da ngay doo dem añ suñ papa yi 15 000 lañ daan feeku nañ ci am ceeb suukar meew diwlin saabu wodd ci xale yi mu des tey ti gañ 300 000 munoo am dundu 15 jours mais parce que bayre bi moo dem parce que cër bi moo dem parce que waajur yi dañu gore woon liggéey riba yi ñuy lekk riba wor sàcc njublang trian agression alal jooju du baax foo ko dugal médd la feebar la lay jural te tey bari na ñoo xam ne loolu la ñuy suuxate seen kër ñëw jël terrain jàmbur jaay ñëw jël bokk ak nit détourné ko ba ci biir màkk yi dañ lay nattal nga dem màkk boo ñëwee arrêté dootoo na nga te yow ay xaalisu jàmbur nga demee woon màkk nga ne am nga aj da ngay nax sa bopp xanaa xamoon ni tey que ça soit Macky Sall que ça soit Daouda Niamey di maire bu ñu jëloon tey benn billet màkk di ko jox nit ah bu dee seen alal leew na mais bu fekkee ne alalu askan bi la dañu war a tàggu ñëpp ñi leen diw kat dama ko bëgg a yóbbu màkk bu ñëpp d'accord ni ko yóbbu ko bu demee c'est normal mais amul droit jël alal réew mi di ko joxe sans l'avis de la population exemple bu may jox mais yow tey fal lañ la ngay buur rek tu fais ce que tu veux et tu crois que ça passe comme ça mais tu vas y rendre compte yàlla moo wax ni yomal xiyam bala ngaa jéggi siraat 15 boo mu seer di ma foo ko jëlee ak noo ko consommé xam ñu ñooy c'est comme ñu ñooy wax muy du deñ waxuma laa yàlla buur bu tal ni yàlla lim la wax loolu lay def kon ce qu'il y a mooy nañu roy ci mag ñi xam nga ragal yàlla doyloo yàlla wéetal yàlla suñu maire bi à chaque fois moom la lay wax ragal leen yàlla wéetal leen yàlla le maire la mag la doomu wàllu la famille élagement la bokk mais toujours loolu la ñuy conseillé ragal leen yàlla jaamu leen yàlla mais yow tey Macky bu gérer net yow ngeen ci gouvernement peut-être loolu arrangé wu la mais Macky loolu la war a def parce que il va rendre compte demain à grand bon Dieu moo kii sëy ci kër bi ñooy am nga yor 100 000 francs sa waa kër bi ñu añ du ñu reer fan nga ko teg yow yaa jox sa 100 000 bi mais yàlla moo dajale njabootam dénk lu ko yëkkati 100 000 la yóbbu ko kër ga ngeen bokk nga dem bàyyi fa 1000 francs wala 2000 ñu togg sombi xale yi duñu lekk et puis gàcce weesuwul say doom dem di xaaraan sa moroomu góor moo joxe li ñuy lekk foofu nga mën a xool say doom bu ñu lekkee duñu suur duñu sol lu baax seen jàng baaxul bu ñu feebaree duñu faju sa dund dee moo ko gën léegi lan ngay wax góor ñi nga xam ne ñoom ñooy dund loolu seen jabar maanaam di leen torturer non loolu jëfi def la dóor bokkul ci sëy góor gu koy def ci indigne man du ma dóor sama jabar su ma la waxee nga të mën naa mer sax saaga jégalu tuub parce que c'est humain mais dóor man sama loxo du ma dóor jigéen ça je ne le fais pas du ma ko def tey du ma ko def ëllëg mais ku koy def ak état bu mu mënti doon tu es indigne tu n'es pas digne parce que jox ñu la woon jabar bu nga koy dóor dañ wax jabar pour ngeen sëy nga sëy ak moom dëkkal ko dëkkoo ko lu mu la jural mu barkeel ay dóor yooyu affaire mala la mais la vie actuelle nii ni jigéen ñuy dundee bu ñu leen dóoree ñoo leen ko may fii am na jigéen ñoo xam doo leen dóor ñi ma woo leen dóor parce que elles sont capables parce que da ngay dem ba sa jabar nekk royukaay ci yow référence ndax jikko ak comportement doo ko ñemee cër nga koy jox da nga xam ne kii dafa sell mais am na jigéen ñoo xam ne selluñu riba la ñuy dundee njaaloo la ñuy dundee fen la ñuy dundee escroquerie la ñuy dundee sàcc la ñuy dundee boobu jigéen boo fanaanoo moom sax loo ñaan doo ko am fils loolu la. kon papa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko wax yow macha allah taataan nañ fi loo xamante ne tey ji ku ko dégg sa xel dina mën a jëm ci yu bëri ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci dalal bi nga xam ne moom nga ñu dalal merci ñu ngi leen jaajëfal. Merci.